chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. borom bu tàdd bi subhaanahu wa taala di julli ci yonente muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di fàttali ne xeet wii di xeetu lislaam xeet lañ woo xam ne liñ leen war a xame mooy jikko ju rafet, jikko yi ñu gërëm mooy seen melokaan. nee na nu ñu mel nu noonu rek wàcc nañ seen fañ waroon a nekk, ndax yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla da ko yónni ngir mu mottali si jikko yu baax yi, te yónni ko ci nit ñëpp nag. mu ñëw di leen bégal, di leen xupp, waaye di leen woo jëme ci yàlla, ci ndigalu yàlla, waaye nekk leerukaay gu leer naññ ku ñuy niitoo ba nit ñi mën a xam fu ñuy teg seen tànk ba xam fu ñu mën a jëm. loolu moo tax ba mu dikkee mu leeral yëpp jikko yu baax yi jullit war a mel mu wax ko, waaye jikko yi nga xam ne jullit waru nee melit mu leeral ko. bokk na ci nag jikko yoo xam ne jullit waru nee mel, ndax du melokaanu jikko ñett yu mu tudd moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. benn bi muy wax lu amut, ak di wuute ab dig, di diggeeloo mënut wala ngay diggeeloo narut, ak nag wor ñu wóolu la nga war ki la wóolu. nee na ñett yi du melokaanu jullit, ndax dafa dàqoonteeg gëm yàlla, dàqoonteeg jikko ju baax. ndax jikko yu baax ak gëm yàlla mooy yéene ju rafet, wax ju baax ak jëf ju yiw. diine ñett yooyu la am: yéene ju rafet, wax ju baax ak jëf ju yiw. moo tax yonent bi alayhi salaam wax ne ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali ne ñett ngi nii yoo xam ne mandargay naafeq la. li ñuy xamee ab nit koo xam ne naafeq la mandargaam, nee na buy waxtaan li muy wax du doon lu am, bu diggee it du def la mu diggee, loo ko wóolu it mu war la ca. nee na képp ko gis mu yor melokaan yooyu am naafeq la. ku ci am benn yor nga benn melokaan naafeq. loolu leer na ci ne kon nit ki dañ koo sant muy rafet yéene, dañ koo sant muy wax lu baax, dañ koo sant muy jëf lu yiw. yooyu nag ku ci mucc, ku sàggan ba nekkul ci yow, da ngay dugg ci biir naafeq yi. te naafeq yi nag ñoo yées ci nit ñi. suñu borom wax na ci alxuraan bu yomal xiyaamee fa gën a suufe ci sawara fa la ñu nekk, fa gën a tàng gën a metti fa la ñuy dëkk ci sawara, fi darakil asfali minan naar. te loolu yor jikkoy naafeq nag kon mat naa moytu ngir loolu. mandarga mi ñuy xamee ne nit ki yéeneem rafetul mooy lu mu diggee du ko def. ndax kiy diggee lu mu nar yéene ju rafet, booy digg nit te naroo koo def rek sa yéene rafet sa diggante ak moom. loolu mandargaam am. li ñuy xamee wax ju baaxut nag mooy wax lu amut, wax loo xam ne dëpp wut ak li am. loolu mandargam wax ju bon la, te loolu bokk na ci mandargay naafeq yi. li ñuy xamee nag jëf ju baaxut bokk na ca di wor. lépp luñ la dénk muy mbóot muy alal nga def ca lu bokkut lañ la ko sant. loolu ab jullit du ni mel. yor melokaan yi baaxut fii ci àdduna, ndax dana tax kenn dootu la wóolu, wala xiraa it mën naa sabab mbugalum yàlla na ci yàlla musal. kon loolu it jullit nañ ko bàyyi xel, te xam ne fexe bay sellal suñu biir di ëmbal ñëpp yéene aw yiw, loolu lu ñu digle la, yéene ju sell. waaye luñ la dénk nga fexe ba ñoŋal ko ba buy dellu ci boroom mel na mu war a mel. dénkaat yëpp nag mi ngi tàmbalee sa bopp. yàlla dénk la ay cër wala ko sàmmloo, alal juñ la dénk wala mbóot muñ la dénk jàppal nañ la ko sàmmloo, waaye fexeel ba yëpp looy wax lépp ne doon dëgg. kon ay melokaan yu ñu gërëm a ngi noonu yoo xam ne bépp jullit bu leen takkaayoo di jëflante ñoom dana ko musal ci dugg ci biir naafeq yi. te naafeq yi nga xam ne borom bi nee na dañuy jéem a nax yàlla te xamul ne seen bopp la ñuy nax, teeguñ ko. wax ne bu yomal xamee fa gën a suufe ci sawara fa la ñuy dëkk. kon di sàmm kóolute dana tax ñu mucc fii ci àdduna ci fitna yi, dana tax it nattu yi mucc ci, dana tax bu àllaaxira ñu tabbi aljanna. waaye dëggu mbokk yi moo ñu yóbbu ci mbaax, te mbaax moo ñu yóbbu aljanna. yéene ju sell mooy cosaanul def ju baax, mooy taxit lu baax la ngi def yàlla mën koo nangu ci dund gi. kon nañu xër ci ñett yooyu, di fexe ba yéene yi rafet, wax yi rafet, jëf yi rafet. loolu la ñu indee ci àdduna ngir bu ëllëgee ñu mën a ànd ak gaa ñu baax ñi nga xam ne borom bi nee nañu àndandoo yi gën, muy nabi una yeeg siddiqoon ak sohada yi. yàlla nañu ci yàlla boole. yàlla na suñu borom wërsëgal ragal yàlla ak mujj gu rafet, waaye may ñu jikko yu rafet yu mën a tax sunu njullit mën a wér. yàlla na yàlla boole dimbali.